بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، نحمده سبحانه وتعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، بوك جلدي جام يلي نيونغي سنت يالله سبحانه وتعالى يوحنا مبولم تنت نيلنكم من سني برون نيونغي ساكن دمبال تيموم يساكن يجل تيموم يالله di muslu yàlla subhanahu wa taala ci suñ bon boni bakkan ak ci suñu ñaawtee fi jëf, di seede ne amul ku ñu jaamu ci dëgg ku dul yàlla subhanahu wa taala, waaye di seede ne kii di yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jaamu bi yàlla la, waaye yonent bi yàlla la. ginnaaw loolu ñu dellu si ngir continuer suñu jotaayi keppaaru weeru koor, muy jotaay yi nga xamante ne ni commencé woon nañ ko ci weeru koor wi di firi ak sharha majalis shahr ramadan al mubarak, muy waxtaani weeru koor ak jotaayu weeru koor yi suñu cheikh suñu waajur Cheikh Salih Al Fawzan, yàlla na ko yàlla wattu te may ko wér gu yaram. tey ñu ñëw ci suñu jotaayu fukkeel ak ñett di guddik samedi di fukki fan ak ñett ci weeru koor ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. di ñaan yàlla subhanahu wa taala mu ubbeeñu lépp luñ fi wax mu nekk lu jub. cheikh bi ubbee waxtaan wi tey comme nim ko baaxoo: bismillahi rahmani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala nabina muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajmain. cheikh bi ubbee waxtaan wi tey jotaayu tey bi comme nim ko baaxoo di sant ak gërëm yàlla mi borom jaami, di julli ak selmal ci yonente muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak waa këram ak mboolem sahaaba yi ko toppoon. mu ne aljannatu laysat janna waxida وإنما هي جنات متنوعة، والجنة بالأصل هي الشجر الملتف الذي لا يرى من ورائه. من أجنة نكل أجنة يبري له، أجنة يبري فصول له، أجنة بنك يا أخي تكلم أراب لي تسان الباب من موي الشجر الملتف موي قرب gu sëq lool nga xamante ne nii soo taxawee ci benn côté ba doo gis beneen côté ba ndax sëqaay ba sëq la yu dajaloo yoo xamante ne nii yu bëri la. alladi la yura min waraihi, soo taxawee doo gis ca ginnaaw. summiyat janna li annaha tujann, yaani tastar man yadxuluha. ñu ngi ko tuddee àjjana ci kàllaamay arab ndaxte boo ci duggee daf lay muur ba kenn du la gis, ngir garab yu sëq yenn ca biir ak garab yu bëri yenn ca biir ak la nekk ca biir fes ca dell muy ay xéewal ak i teraanga yàlla subhanahu wa taala dencal jullit ñi. fa inna fi ljanna ma la aynun ra'at wala udunun sami'at wala xatara ala qalbi bashar. ajjana yàlla subhanahu wa taala ma ngi fa denc ay xéewal ak i teraanga yoo xamante ne ni nga ko waajal péetee ni di gaa yu baax yi ko toppoon ci àdduna, ma ngi leen dencal ci ay xéewal loo xamante ne bët mësu kaa gis, waaye nopp mësu kaa dégg, waaye mësul toq ci xolu doomu aadama mu koy xalaat xéewal yu mel noonu. yàlla rek moom moo ko xam. qaala allahu jalla wa ala tatajafa junubuhum an almadaji يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين جزاء بما كانوا يعملون. يلا سبحانه وتعالى دي وقتي آية بينك سورة السجدة، آية فك أك جرم بين أك آية فك أك جرم يار دي وخ قاين يباخ يوين خمنتني nee na tatajafa junubuhum, muy gaa yi nga xamante ne nii seen ginnaaw duñ ko wéer ci ab lal, wala buñ tëddee wéer seen ginnaaw ci ab lal duñu am lu leen neex feeg jóguñu di gënal seen borom ci guddi gi, waaye dañuy bàyyi bànneex boobu nga xam ne mooy bànneexu tëdd di nelaw, waaye dañ koy dagg dem ca lu ko dàq, dem ca lañ gën a bëgg ci seen xol
te mooy di jullil yàlla subhanahu wa taala ci guddi gi. kon yàlla ñooñu lay bàkk ñooñu lay tagg fii nii mooy gaa yi nga xamante ne ni jaamu yàlla yu baax yooyu nga xamante ni buñ tëddee ba guddi jóg seen ginnaaw bëgguñu ko wéer ci ab lal bëgguñoo tëdd bala ñoo am jàmm dañuy jóg jàkkaarloog seen borom ci xaaju guddi gi di jaamu yàlla ak a julli ak di déyante ak yàlla subhanahu wa taala ak di ñaan suñu borom ci ay xéewalam ak yërmande yi nga xamante ne ni wàcc na ko ci guddi googu. wa lihaada qaala yad'uuna rabbahum moo tax yàlla subhanahu wa taala wax ne tatajaafa junubahum dañu jóg duñu nangoo wéer seen ginnaaw ci ab lal ngir di ñaan seen borom xawfan wa tamaan di ñaan seen borom ngir yàlla subhanahu wa taala defal leen ay yiwu adduna ak alaxira seen ñaan yàlla subhanahu wa taala lii di seen mbiri diine ak seen mbiri adduna ak yàlla subhanahu wa taala fangal leen lépp loo xamante ne ni loraange yi adduna la ak loraange yi diine. xawfan wa tamaan ñu boole ñaar yi nga xamante ne ni ñoo war di ànd mooy ragal ak yaakaar. mooy ab jullit dëgg day boole ragal ak yaakaar. ab jullit warul ragal buñ ko waxee mbugalam yàlla subhanahu wa taala mu tiit ragal not lii di ragal ba du xam li mu def waaye warul tamit jiital yaakaar du jaamu yàlla subhanahu wa taala ci àdd boo ko waxee mu ne yërmande yàlla yaatu na bu ko xam ne sama xol rafet na yàlla xol lay fay waaye ab jullit dafa war di boole lii di ragal ak yaakaar mooy comme yàlla subhanahu wa taala mu ko waxee ci alquranul karim ci suratul maida i'lamu anna allaha shadidul iqab wa anna allaha ghafurur rahim mooy ne yàlla subhanahu wa taala lii di mbugalam lii di punition bi nga xamante ne nii waajalal na ko gaa yi dañ ko doon mooy toppuñu ko ci àdduna di ko bokkaale ak di tabbi ci ay bakkaar lu taratar la duma yu metti la leen yàlla subhanahu wa taala waajalal naka noonu yàlla suñu borom ku bëri yërmande la waaye ku bëri jéggal la kon jaam bi day boole lii nga xamante ne nii moom mooy ragal ak yaakaar waaye warul jël benn bi rek di ci demee warul boo ko waxee ne ko jaamal yàlla defal lu baax maanaam yàlla buur bu baax la dinañu yërëm sama xol rafet na yàlla xol lay fay waaye nan yàlla ku bëri yërmande la waaye ci beneen côté bi ay dumaam ak mbugalam lu metti la kon jullit dafa war a ragal lii di mbugalam yàlla subhanahu wa taala naka noonu mu yaakaar li nga xamante moom mooy pay gi yàlla ak xéew li nga xamante ne nii dencal na ko gaa yu baax yi kon jullit bi ñaari yi la war di boole muy ñaari melokaan yooyu te mooy xawfan an turadda amaaluhum moom mu ragal yàlla subhanahu wa taala ba bu jëfee ay jëf sax jëf yu baax day xaw a tiit ndax yàlla dina ma ko nangul wala duma ko nangul mu boole lii di ragal ak yaakaar waaye tamit mu am yaakaar tamit su ragalee ba ci yàgg yaakaar ni yàlla subhanahu wa taala buur baax la dina ma nangul lii di samay jëf waaye ragal lii di mbugalum yàlla subhanahu wa taala waaye yaakaar lii di ak payam ak ay tuyaabam ëllëg ne yàlla subhanahu wa taala dina la ko fay yàlla subhanahu wa taala di wax ba léegi ne wa mimma razaqnaahum yàlla subhanahu wa taala di wax ci gaa yi wax baax yooyu ne nga xam ne buñ tëddee guddi duñu am lu leen neex fekk jóguñu di jàkkaarloog seen borom di julli ak a ñaan seen borom ànd ak ragal ak yaakaar seen borom yàlla subhanahu wa taala ne wa mimma razaqnaahum yàlla subhanahu wa taala li ma leen wërsëgaleel moo xam lu néew la wala lu bëri yunfiquun yàlla ne gaa yu baax yooyu may wax su ma leen wërsëgalee lu néew ak lu bëri lépp dañ koy jël di ko financé ci yoonu yàlla subhanahu wa taala dañ koy dépensé ci loo xam ne moo neex yàlla subhanahu wa taala te fii yàlla subhanahu wa taala tënkul fi li nga xamante ne moom mooy dépense ci lan leen koy dépensé yàlla dafa wax ne yàlla bu leen joxee lu moo xam bëri nañu alal wala bëri nañu alal yàlla lu leen may dañ koy dépensé ci lu neex yàlla moo xam dañ koy dépensé ci yoonu yàlla moo xam dañ koy dépensé ci seen njaboot te loolu lu neex yàlla subhanahu wa taala dañ koy dépensé ci ñu ñàkk ñu jox leen ko te kon loolu day wane rek ne fii yàlla subhanahu wa taala tënkul ban façon dépense la waaye ci lépp loo ko def moo xam dépensé boo xamante ne ni bu war la obligatoire la ci yow comme lay sa alal nga koy dépensé ci sa njaboot wala lu war la comme yàlla li mu bind ci yow asaka yu génne asaka nga xam ne lu war la ci yow obligatoire ku am xaalis wala xaalis boobu dañ koy génn di ko def kafaara te mooy nga di ko génn di ko def ay muddu ci weeru koor yi koo xamante ne ni mënu wóor muy génn muddu wala juum na war na kafaara war na ko mu koy génne ay muddu
wala nga koy financer ci say njaboot sa jabar wala say jegeñaale ñi ngi say mbokk wala mu nekk dépense boo xamante ne nii da nga koy dépenser ci loo xamante ne lu ñu sopp la ci diine comme nga jël di saraxe wala di rafetal di jëme ci nit ñi di leen sarax kon fi yàlla subhanahu wa ta'ala dafa boyal rek ne gaa yu baax yooyu lu leen yàlla subhanahu wa ta'ala dénk ci alal moo xam néew na wala bëri na dañ koy dépenser di ko def ci yoonu yàlla subhanahu wa ta'ala di ko dépenser ci seen mbokk ak di ko dépenser ci nga xam ne ñoom lañ war a dundal muy seen jaboot moo xam kooku ku bëril la wala ku ñàkk la yàlla subhanahu wa ta'ala di wax ci aaya bi ba léegi ne di wax ñooñu buñ ginnaaw bu ñu waxee seeni melokaan ci àdduna lan la leen dencal ëllëg yawmal xiyaam bu ndajeek seen borom mu ne fala taalamu nafsun ma uxfiya lahum min qurrati ayun yàlla ne ñooñu seenu pay ëllëg amul benn bakkan boo xamante ne nii xam na ko bakkan bu mën di doon xam ne pay gu réy gi yàlla subhanahu wa ta'ala dencal ñooñu ndax kompala bu yàlla subhanahu wa ta'ala dencal leen ko yàlla nee na lim leen dencal ci ak pay nga xamante ne dina fees seen bët dina leen kontaanloo bégloo leen ca pay ga la mu àndal ci yiw yu bëri ak xéewal gu yaatu ak lii di mbégte ak kontaante ak lii nga xamante ne moom mooy ay bànneex ak tatagal gu leen yàlla subhanahu wa ta'ala waajalal ëllëg moo tax yàlla subhanahu wa ta'ala di wax ci benn xadis nga xamante ne yonent bi saa sallam nettali na ko ci xadisul qudsi di wax ne a'dadtu li ibadi salihin ma la aynun ra'at wala udhunun sami'at wala xatara ala qalbi bashar yàlla nee na waajalal naa sama jaam yu baax yi sama péete yi muy ñi ma doon jaamu ragal ma ci àdduna nee na waajalal naa leen ci àjjana ci ay xéewal loo xam ne bët mosu kaa gis nopp mosu kaa dégg waaye nit sax mun mosu koo xalaat ci xelam kon ñooñu ni ñu doon sonne ci àdduna ñun ñi di nelaw nekk ci seen nelaw yu neex ñoom ñu dagg seeni nelaw jàkkaarloog seen borom di julli ak a ñaan seen borom moo tax yàlla subhanahu wa ta'ala nga xam ne jaamu yàlla ñooyu ñu doon jaamul yàlla kenn ñëgu ko ku dul seen borom ku dul ñoom ak seen borom jóg xaaju guddi di julli sa borom lu baax a baax la parce que bokk na ci jaamu yàlla yi gën a rëy ci lislaam kenn du la yëg ku dul yow ak sa borom ëllëg yàlla li nga dencal ci pay kenn xamu ko ku dul moom yàlla subhanahu wa ta'ala kon yàlla da leen a fay comme ñoom ni ñu jëfale woon seen borom topp ko ci àdduna moo tax yàlla subhanahu wa ta'ala fay leen seen jëf yu rëy yooyu daal leen koy fay ga gën a rëy nëbbal leen ko moo tax yàlla subhanahu wa ta'ala amul mbindeef moo xamante ne ni amul bakkan boo xamante ne ni xam na li ma leen dencal ci ay ci nga xamante ne moom mooy xéewal ak yiw jazaan bima kaanu ya'malun yàlla nee na dama leen ko fay ngir li nga xamante ne doon nañ ko jëf bañ nekkee ci àdduna di topp yàlla subhanahu wa ta'ala ak di nekk ci ay santaaneem di jóg guddi gi di julli duñ ko def rek weeru koor waaye at mi yépp guddi gu nekk ñu jóg jàkkaarloog seen borom di ko jullil ay rakka kon ñooñu bi ñu dencee seeni jëf ba nit ñi gisuñu ko ñun ñëpp di nelaw ñu jóg guddi gi jàkkaarloog seen borom di ko jullil sori li nga xam ne moom mooy ngistal ak ndéggtal yàlla rek moo xam ne ñu ngi jóg guddi gi di ko jullil ak sellal googu nga xamante ne sellalal nañ ko yàlla buur bu màgg bi moo tax yàlla subhanahu wa ta'ala daal leen di nëbbal seenu pay gu rëy ci àjjana ne fala ta'lamu nafsun ma a'adda allahu lahum min na'im amul benn bakkan boo xamante ne ni xam na lii di xéewal gu sax dàkk googu leen yàlla subhanahu wa ta'ala waajalal ëllëg yàlla moo tax yàlla subhanahu ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun jazaa'an bima kaanu ya'malun al jazaa'u min jinsi al amal li ñu liggéeyal yàlla subhanahu wa ta'ala rek la leen yàlla subhanahu wa ta'ala fay faman ahsana ahsana allahu ilayhi képp ku rafetal jëme ci yàlla subhanahu wa ta'ala rafetal lu ko raw fay la fay gu ko raw fay gu ko gën a rafet jëmale ci yow wa man asaa aqabahu allah képp ku ñaawal daal di bañ a topp suñu borom subhanahu wa ta'ala yàlla subhanahu wa ta'ala duma yoo xamante ne yu metti la wa huwa alladi jana ala nafsihi tamam moo tooñ boppam bi an aradaha li saqatillah wa uqubatihi moo tooñ boppam daal koy tàbbal ci li nga xamante moom mooy merum yàlla subhanahu wa ta'ala ak mbugalam ëllëg wal muslim yuxaafidu ala nafsihi min al ashyaa allati tadurruha ak jullit li ko war moom mooy mu wattu boppam ba ngeen bañ a tàbbi ci mbir yi nga xamante ne da koy lor tadurruha fi dunya mbir yi nga xamante da koy lor ci àdduna wa tudannisuha fi dunya mbir yi nga xamante da koy tilimal di ko gàkkal ci àdduna wa kadhalika tadurruha fi l axira waaye da koy lor ëllëg yawmal qiyaam tamay axira yatarafa'u bi nafsihi ab jullit dafa war a sori loolu soril ko boppam wa nafsin wa ma sawwaha yàlla subhanahu wa taala li wax ne doomu aadama bi maa ngi ko bind ba gën a mat bind ba gën a yamu
fa alhamaha fujuraha wa taqwaha yàlla subhanahu wa taala daal koy xamal li nga xamante ne moom mooy ak mbonte xamal ko lu baax xamal ne ko lii di ak kàccoor xamal ko lii ragal yàlla boo defee lii ak ragal yàlla la boo defee lii ak kàccoor la kon jaam bi yàlla bind ko rek daal koy sànni boyal ko noonu waaye da ko gindi jox ko xel mën naa xam ne lii lu baax la lii lu bon la ku topp yàlla subhanahu wa taala xam nga ku toppul yàlla def lu bon xam nga wa qad aflaha man zakkaha waaye ki texe dëgg mooy ki nga xamante ne laabal na bakkanam sellalal na bakkanam jaaroon ci yoonu yàlla bi topp yàlla topp yonent yi yàlla yónni nekk ci li neex yàlla ba kër yàlla di jël bakkanam man zakka nafsahu képp ku sellal bakkanam daal koy laabal qad aflaha képp ku sellal bakkanam daal koy nekk ci li yàlla subhanahu wa taala santaane ak yonenteem kooku mooy ki texe dëgg àdduna ak alaxira wa qad xaaba man dassaaha waaye ki nga xam dafa lànkoon sori ndigali yàlla ak ndigali yonent bi nekk ci lu ko neex di jàpp nekk ci ay mooy yàlla wala mu nekk ci ay bidaa toppul woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kooku day mooy ki perte ndaxte dafa jël bakkanam daal koy bàyyi ca la ka neex daal koy tilimal daal koy sobeel dannasaha bi dunubi wal maasi dafa jël bakkanam daal koy tilimal ci ay bakkaar ak ay mooy yàlla subhanahu wa taala kon fa ala al muslim an yukrima nafsah kon li war ci ab julit moom mooy mu teral bakkanam ab julit warul tilimal bakkanam di ko tilimal ci ay bakkaar di ko tilimal ci li nga xamante ne moom mooy ay mooy yàlla waaye dafa war a teral bakkanam ci topp yàlla subhanahu wa taala wa yarfaa amma yadurruha mu soril bakkanam ci lépp loo xam ne da koy lor moo xam ci àdduna la wala ci àllaaxira day yujannibuha fi hadihi dunya yujannibuha ma yadurruha mimma naha allahu an ab jullit dafa war a laab bakkanam tënk ko ba mu sori loo xamante ni yàlla subhanahu wa taala da koo tere ci ay bakkaar ak ay musiba waaye mu jaarale ko ci yoonu yàlla yi nga xamante ne nii tracé na ko min al mataaim wal mashaari wal maasi ab jullit dafa war a soril bakkanam ci lekk gu xaraam ci naan gu xaraam wala muy tàbbi ci ay bakkaar wa sayyi'aat wala mu koy tàbbal ci li nga xam ne mooy ay ñaawteef wa jannibu nafsahu hadihi al ashya ab jullit dafa war a soril bakkanam mbir yi nga xamante ne nii da koy lor ëllëg ikraman laha wa rafan laha ngir teral boppam teral bakkanam waaye ngir yëkkati boppam ak yëkkati li nga xamante ne moom mooy bakkanam mu sori li nga xamante ne nii ay jëf yu suufe la ay jëf la yoo xamante ne nii yu ñaaw la wa illa fa innahu ida lam yarfaa fa innahu yudammisuha waaye ab julit bu jëlul bakkanam tënk ko yëkkati ko soril ko mbir yooyu noonu da koy sobeel day tilimal li nga xamante ne moom mooy bakkanam moo tax yàlla subhanahu wa taala qad aflaha man zakkaha nee na jàmm bi texe day mooy ki nga xamante ne laabal na bakkanam daal koy tënk jaarale ko ci nga xam ne moom moo neexoon yàlla subhanahu wa taala wa qad xaaba man dassaha ki perte mooy ki bàyyi woon bakkanam ci lu ko neex tilimal ko daal koy dandal daal koy tàbbal ci ay bàkkaar ak ay mooy yàlla subhanahu wa taala dassaha bi turaab wa dannasaha bil maasi daal koy tilimal ko ci suuf daal koy tilimal ci ay bàkkaar ak ay mooy yàlla moo tax cheikh bi nee na qaala shaa'ir wa ma almar'u illa xaytu yajcal nafsahu fa kun taaliban fi nnaasi ala almaratib benn woykatu arab dafa wax ne nee na nit ku nekk day fi ñu koy xamee mooy fa nga xamante ne ni fa la teg bakkanam fa la teg boppam nee na fa kun taaliban fi nnaasi ala almaratib nekkal ci nit ñi ki nga xamante ne ni day sàkku martaba yi gën a kawe ëllëg ak fii ci àdduna ak ëllëg yowmal qiyaam dafa bëgg a wax rek ne nit ku nekk fii sa bakkan yi yaa koy teg fi nga xamante ne ni moom fi baax wala fu bon kon nag yow nekkal koo xamante ne ni day sàkkoo teg bakkanam ca martaba yi ak manzila yi gën a kawe ngir nga am ngërëm ak yàlla subhanahu wa taala cheikh mi ne akrim nafsaka ayuha al insan akrim nafsaka ayuha al insan xud bi zimaamiha ila taati llah sabbirha ala taab fi ibadati llah cheikh bi mu ne yow nit ki yow jaam bi sa bakkan jël ko nga tënk ko laab ko xëcc ko ci li nga xamante ne moom mooy topp yàlla subhanahu wa taala forcé ko mu muñ ci sonn ci jaamu yàlla subhanahu wa taala parce que boo sonn tey ci jaamu yàlla ëllëg di nga sonn yowmal xiyaam waaye ku sonn fii tey ci ay jaamu yàlla bu ëllëgee noflaay ngay am mais ku sonnul fii ëllëg di nga sonn fa kër ga ñu jëm mooy yowmal xiyaam nee na sa bakkan tënk ko tàmmal ko tàggat ko ci li nga xamante ne moom mooy jóg guddi gi di julli yàlla subhanahu wa taala muy qiyaamul layl tàggat ko ci koor gi muy woor ab julli dafa war a bëri lu muy woor tàggat ko ci li nga xam ne moom mooy jihaad mooy xare ci yoonu yàlla subhanahu wa taala fa inna aqibatu dalika arruux wa rayhaan wal jinaan boo jaarale sa bakkan ci yooyu muñ ci àdduna
ëllëg lii di ak mujjuwaayam mooy jaar ci li nga xamante moom mooy ruux wa rayhaan wal jinaan te mooy am pay yàlla subhanahu wa taala ci aljanna ci bërëb yu xéewale yooyu wal jinaan yàlla subhanahu wa taala leen tàbbal ajjana yi gën a kawe nee na fal madaar ala al aqiba julit bi ak mujjantalam fi ñu koy xoole yépp ay jëfam yépp fu mu mujje kon li nga xamante ne moom mooy sa jaaruwaay ca àdduna yépp mooy sa mucc yow sa mujjantal fan la ajjana nga jëm wala safara nga jëm cheikh bi mu ne fa laysa al madaar ala al aajila wa innama ala al aqiba lii nga xamante ne moom mooy jëmuwaayu doomu aadama bi fan la nee na nekkul fii ci àdduna waaye mooy bu àdduna bi jeexee ba nga génn ci àdduna bi fan mooy sa mujjuwaay nee na loolu mooy sa madaar mooy fi nga xamante ne ni moom mooy sa mujjuwaay ëllëg fi nga xamante ne moom mooy àjjana wala fi nga xamante ne moom mooy safar kon jullit bi dafa war a xam ne fii di àdduna nekkul fi nga xamante ne moom mooy nekk mujjuwaayam waaye fii nga xamante ne moom mooy nekk mujjuwaayam ëllëg moom moo ko mën a tànnal boppam ndax fii nga xam ne moom mooy aajila te muy kër gu nga xamante ne nii dañ fee ganas dañ fee romb rek muy kër gu gaaw nekk fi nga xamante ne moom mooy jubluwaayu jaam bi waaye jaam bi dafay jaar ngir jëf pour dem fi nga xamante ne moom mooy mujjuwaay gu sax ga te mooy àjjana wala safara ala ma yabqa wa yaduum kon fii nga xam ne moom mooy mujjantal ga mooy fa nga xamante ne day sax kon fa ala al muslim an yukrima nafsahu li war ci jullit bi moom mooy mu teral boppam wa an yarfaaha ila taati llah waaye mu yëkkati boppam yëkkati bakkanam jëmale ko ci li nga xamante ne ni moom mooy topp yàlla subhanahu wa taala wala yaxuttuha ila dunubi wal maasi du tabbal bakkanam du teg bakkanam ci li nga xamante ne moom mooy ay bakkaar ak ay mooy yàlla subhanahu wa taala ak topp li nga xamante ne moom mooy ay ñaawteef ak topp ñi nga xamante ne ni ay toogandoo yu bon lañ waaye ay place la yoo xamante ne boo fa toogee ay ñaawteef nga fay jële ak loo xamante ne neexul yàlla subhanahu wa taala wa mahattaati char ak place yi nga xamante ne nii muy xew na jamono ji muy ay télé wala ay chaîne yoo xamante ne nii day génne ak mbonte ak lu yàq pas-pas julli ñi nga xamante saa roona cheikh mu ne wa mahattaatu char allati tubathu al an seen yi nga xamante ne nii bëri lañu koy tasaare ci àdduna bi foo toogee sa kër taal sa télé ay télé yoo xamante ne nii lañ fay wax day yàq pas-pas jullit bi ñu fay invité lu yàq diine jullit bi la jullit bi na ko moytu jullit bi na soril bakkanam loo ngeen bañ a réccu ëllëg jullit bi na réccu na moytu di seetaan télé yi nga xamante ne bu ko seetaanee waxkat ya fa nekk dañuy yàq diineem dañuy yàq pas-pasam waaye mu soril bakkanam lépp loo xamante ne nii ay xool dañ koy seetaan wala ñu koy xool tam nekk lu bon a bon na ko soril bakkanam sorilal sa bakkan lépp loo xamante ne nii ëllëg dina lor boo demee yowmal xiyaam cheikh man ximaayatan laha wa ikraman laha ngir lan peeg ngir sàmm sa bakkan waaye ngir teral sa bakkan ak noppal sa bakkan ëllëg yowmal xiyaam faqad yuftanu al insan wal iyadu billah yanzur ila ayuma imraatin yani yushahidu shay'an mimma yu'radu fi hadihi shashat alhabit cheikh mu ne nee na nit ki wala jaam bi yàlla mën na koo fitnaal yàlla na ci yàlla musal muy seetaan jigéen gum gis di ko seetaan jigéen yi nga xam dañ koy génn ci écran yi dañ koy génn ci télé yi dañ koy génn ci ordinateur yi mu koy seetaan te jigéen yoo xamante ne ni xaraam nañ ko wala jigéen yoo xamante ne ni sooluñu dara muy seetaan ay jigéen yoo xamante ne ni lu ko xaraam la mbir yu bon yooyu nga xamante ne ni day suufeel bakkanam na ko sori summa tataallaqu nafsahu bihi bu demee bay seetaan mbir yooyu noonu day dema dem ba wékk boppam wala mu wékk li nga xamante ne moom mooy bànneexu bakkanam ci yooyu cheikh bi ne summa tajurruhu ila alwuquu fi lfahisha cheikh bi ne loolu mën na kaa yóbbee ba mu tàbb ci li nga xamante ne moom mooy njaalo wa qad yusaafiru li hadihi al ashya cheikh bi ne am na ñoo xamante ne ni bu ñëwee di seetaan yooyu loolu mën na leen yóbbi sax bañ tukki ay place ngir di wër foo xamante ne mën nañ dañu def li nga xam ne moom mooy njaalo wala ñu tàbb ci loo xamante ne ni lu xaraam la cheikh bi mu ne fa huwa alladi jana alayhi ala nafsihi nee na képp koo xamante ne ni bàyyi nga sa bakkan mu jaar ci yoon woowu de nee na yow yaa tooñ sa bakkan law annahu allaqa nafsahu bil masajid bi buyuti llah bi taati llah badala an yualliqaha bi hadihi almahattat almajina wa hadihi almacrudat alxabitha law allaqa nafsahu bil masajid wa masajid aldhikr wa musahabati ahli alxayr لوجد جزاء ذلك عاجلا وآجلا صار مع المتقين صار مع المحسنين صار مع الصابرين صار مع المتقين هؤلاء هم الرفق الصالحة التي تجر لك الخير وتعود عليه cheikh bi nee na kooku nga xamante ne dafa jël boppam wekk ko ci li nga xamante ne moom mooy di seetaan ay film yu bon
di seetaan ay série yu bon, di seetaan loo xamante ni ñu ngi koy génn ci télé yi te ab jullit waru ko seetaan, di seetaan loo xamante ni mi ngi ci ordinateur bi mi ngi ci internet bi te ab jullit waru ko seetaan. cheikh bi nee na kooku moom moo tooñ boppam, kooku moo tooñ bakkanam. waaye nee na bu jëloon boppam daal koy wékk wala bakkanam daal koy wékk ci jàkkay di toog ci jàkkay yàlla yi subhanahu wa taala di topp yàlla au lieu que muy def li nga xamante lu xaraam, waaye mu jël bakkanam wékk ko ci yàlla subhanahu wa taala ak di topp yàlla bañ kaa wékk ci li nga xamante ne moom mooy télé yi ak chaîne yi, di seetaan ay film yoo xamante ne nii yu bon la, film yoo xamante ne nii yu ñàkk kersa la ak la ñuy génne ca chaîne yooyu ci ay mbir yu bon. cheikh bi nee na bu fekkoon ne dafa jël boppam wékk ko ci jàkka ak place yi nga xamante place dañ fay jàngale xam-xam di fa tudd yàlla subhanahu wa taala te muy jàkka yi, di ànd ak ñi nga xamante ne ni ñun ñu baax lañ, nee na dina fekk ne pay gu rëy la ko yàlla subhanahu wa taala dencal, moo xam fii ci àdduna la wala ëllëg àllaaxira. cheikh bi nee na yàlla subhanahu wa taala dina ko boole ci gaa yi ko ragal fii ci àdduna, yàlla subhanahu wa taala dina ko boole ci gaa yi nga xamante ne dañuy rafetal nekk fii ci àdduna te mooy ñu toppoon yàlla ak yonent bi te rafetal topp ga. cheikh bi nee na yàlla dina ko boole ci gaa yi nga xamante ne dañoo muñoon bàyyi mooy yàlla yépp, bàyyi li nga xamante ne moom ay mooy yàlla day yàqal julit bi diineem, muy ay télé, muy ay internet, ay mbir yi nga xamante ne day yàqal julit bi diineem. cheikh bi nee na yàlla subhanahu wa taala dina ko boole ci gaa yi nga xamante ne dañoo ragal yàlla subhanahu wa taala te nee na ñooñu ñooy àndandoo yu baax yi ci àdduna nga xam ne ëllëg doo récc loo doon ànd ak ñoom, te nee na ñoom ñoo lay tàbbal, ñoo lay dugal ci aw yiw, waaye ñoom ñoo lay tax ba sa bakkan daal di tàmm loolu. cheikh bi mu ne qaala sallallahu alayhi wa sallam kullu nnaasi yaxdu yani lissabaax fa baa'i'un nafsahu fa mu'tiquha aw mubiquha. cheikh bi mu ne ñun ñëpp buñ xëy dañuy xëy ku ci nekk yow yaa mën a tënk sa bakkan daal jaayante moom daal koy jaarale ci moom mu neex yàlla subhanahu wa taala daal koy goreel. waaye koo xamante ne ni dafa bàyyi bakkanam sobeel ko daal koy tilimal tabbal ko ci ay bàkkaar ak ay may yàlla subhanahu wa taala, boobaa kooku bakkanam daf koo jël boyal ko, waaye bu boobaa moom mooy nekk jaamu bakkanam. cheikh mu ne in jarraha ila taati llahi wa ila mardati llah wa ila musahabati al axyaar fa huwa qad aataqa nafsa fa mu'tiquha. cheikh mu ne bu fekkee bakkanam daf koo jëmee ci topp yàlla subhanahu wa taala ak topp lu yàlla gërëm ak di ànd ak ay gaa yu baax, ay nit ñu baax ci àdduna, nee na kooku moom goreel na bakkanam, boobaa moom moo téye bakkanam goreel na ko. nee na fa mu'tiquha laabal na bakkanam goreel na ko, qad aataqa nafsa atiqa min ar-riq wal ubudiya, goreel na bakkanam ci li nga xamante ne moom mooy ak njaam, waaye qad yakunu al-insaan abdan li shahawaati. cheikh bi mu ne waaye ci beneen côté bi di nga gis koo xamante ne ni moom mooy nekk jaamu bakkanam, moom mooy nekk jaamu bakkanam di topp loo xamante ne du neexul yàlla, topp ay bànneexu bakkanam. boobaa yow sa bakkan moom moo lay xëcc, yow ab jaam nga, sa bakkan moom moo lay xëcc ci li nga xamante ne moom mooy ak mbon. abdan li shiraari nnaas, nekk jaamu ñu gën a bon ci nit ñi, id annahu wadaa nafsahu wa hattaha wa ataaha, nekk ki gën a bon ci nit ñi parce que dafa jël bakkanam daal koy teg foo xamante ne ni moom lu ci lu neexul yàlla subhanahu wa taala daal koy tilimal tabbal ko ci ay bàkkaar ak ay mooy yàlla ak ci loo xamante ne ay bànneexu bakkanam la ak lépp loo xamante ne ni bakkanam soob na ko. wa in kaana fihi madarratuha fa hada dannasa nafsahu wa daa, képp koo xamante ne ni jël na bakkanam tabbal ko ci loo xamante ne ay loraange rek la koy jural fii ci àdduna ak àllaaxira, nee na tilimal nga sa bakkan waaye tabbal nga ko ci loo xamante ne nii ak perte la lay andil. wa qad xaaba man dassaaha, képp ku tilimal sa bakkan daal koy tabbal ci ay mooy yàlla ak i bàkkaar, nee na kooku day moom mooy ki perte. kon fa ala al muslim an yardaa bi nafsihi an hadihi al mashahid al habita, kon julit bi dafa war a soril bakkanam, ekkati ko mu bañ a tàbbi ci li nga xamante ne moom mooy yi nga xamante ne nii yi ñu wane ci télé yi wala li ñu wane ci li nga xam ne moom mooy écran yi te moo xam ordinateur la wala télé yi ci ay mbir yoo xamante ne mbir yu bon lañu koy seetaan. nee na wa hadihi al manazir as-sayyi'a, ak lañ fay génn ci ay mbir yu bon a bon. wa hadihi al mahattat as-sayyi'a, ab julit dafa war a sori lii di télé yi nga xamante ne nii ak seen yi nga xamante ne seen yu bon la da yàqal julit bi diineem, yàqal ko addunaam. wa yarfa'uha ila dhikrillah, waaye dafa war a jëmi bakkanam ci loo xamante ne moom mooy tudd yàlla subhanahu wa taala ak topp suñu borom ak ànd ak ay gaa yu baax nga xamante ne ni ëllëg du ko récc. waaye ñu bëril lu mu nekk si jàkka ak lu muy taqoo li nga xamante ne moom mooy néegi yàlla yi subhanahu wa taala di fa nekk di fa passé ay waxtoom. fa hada huwa alladi xafida nafsahu, képp koo xamante ne jaar nga ci yoon woowu kooku moo wattu bakkanam. agla shay indaka hiya nafsa, li gën a cher ci nit mooy sa bakkan. soo fexee ba goreel sa bakkan téye ko nga xam ne ci lu neex yàlla nga koy jaaral xam ne goreel nga sa bakkan.
fa limaada tuhinuha wa tudannisuha bi nga xamee ne bakkan moo gën a cher ci yow lu tax nga koy sobeel di ko doyadal di ko tilimal di ko bàyyi ci loo xamante ne nii lu ko neex la waaye dañ ko war a sàmm soril ko li nga xamante ne ni mooy ak mbonte ak yoon yu bon limaada lam taxud bi zimaamiha lan moo tax sa bakkan ngalaa boo ko nga jël laab gi jaaral ko ci li nga xam ne moom moo neex yàlla ak lu baax tàmmal ko aw yiw bañ kaa tàbbal ci li nga xam ne moom mooy lu bon in taraktaha maa charri taadaaduhu taalifuhu wa in ictaada alxayr taataaduhu wa taalifuhu sa bakkan loo ko tàmmal te lay jaar sa bakkan boo ko tàmmalee ak mbon ci ak mbon lay jaar moom lay tàmm moom lay miin waaye boo ko tàmmalee ak mbaax ci lay jaar te moom lay miin wa anta sabab fi hada te yow nit ki yaay sabab lu loolu soo bëggee jaaral sa bopp ci ak mbaax ak mbon nga dem ba miin ko waaye boo ko bëggee jaaral ci ak mbon waaye di nga dem ba tàmm koo nekk ci ak mbon fa xud bi nafsika ila taatillah taat fiha mashaqa fiha qad yakunu fiha qatl aljihad fi sabilillah cheikh bi mu ne jëlal sa bakkan nga wommat ko teg ko ci li nga xamante ne moom mooy topp yàlla subhanahu wa taala nee na naam attaat fiha mashaqa nee na lii li nga xam ne moom mooy topp yàlla yombul moo tax yàlla subhanahu wa taala war koy sant jaam yi ngi xool ñen ñoo koy topp ak ñen ñoo ko du topp parce que gis ngeen jaamu yàlla amul benn jaamu yàlla boo xamante ne di nga ko def léeg-léeg dina am ay coono du ci mel ni jihaad soo jihaad ci yoonu yàlla subhanahu wa taala mën nañ laa rey mën nañ laa jam mën nañoo dagg say tànk mën nañoo nangam parce que yàlla subhanahu wa taala moom moo def jullit bi ngir mu mën a muñ ngir mu nattu ñen ñooy topp yàlla subhanahu wa taala ak ñen ñooy topp seen bakkan kon nga xam ne lii di jaamu yàlla am na ay coono léeg-léeg qad yakunu fiha qatl léegi am na jaamu yàlla yoo xamante ne ni mën na la caaray lu ci mel ni jihaad ci yoonu yàlla subhanahu wa taala te mooy xare ci yoonu yàlla subhanahu wa taala ngir tasaare baatu yàlla muy laa ilaha illallah diine yàlla ji tasaaro moo tax yàlla subhanahu wa taala wax ne kutiba alaykum alxitaal yàlla ne farataal naa ci yéen lii di jihaad te mooy xeex ak ñi nga xamante ne ni topp ñu yàlla gëmuñu ko mooy yéefar yi ngir lan ekkati li nga xamante ne moom mooy baatu yàlla subhanahu wa taala ak lii di diine yàlla yi yàlla nee na wa huwa kurhun lakum nee na mu ne wa asa an takrahu shay'an wa huwa xayrun lakum nee na léeg-léeg ngeen bañ leen fekk mun moo gën ci yéen wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum nee na léeg-léeg nag ngeen bëgg dara fekk gënul ci yéen wallahu yaalamu wa antum la taalamun yàlla rek moom moo xam jaam bi xamul jaam bi léeg-léeg mu jàpp ne dara moo gën ci moom fekk gënul ci moom léeg-léeg mu jàpp ne dara gënul ci moom fekk loolu moo gën ci moom kon jaam bi chaque jour bu bëggee nekk ci aafiya ak nekk ci li nga xam ne moom mooy bonheur ci àdduna day xool yàlla subhanahu wa taala gërëm mu nekk ci parce que yàlla rek moom moo xam li nga xamante ne ni moom moo gën ci yow kon jaam bi dafa war a topp li nga xamante ne moom mooy ndigalu yàlla ak ndigalu yonent bi ndaxte léeg-léeg nga bañ dara fekk loolu moo gën ci yow léeg-léeg nga bëgg dara fekk loolu gënul ci yow te yàlla subhanahu wa taala ne asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum nee na mën ngeen a bëgg leen fekk loolu baaxul ci yéen ak loraange la leen di indil naam comme lu ci mel ni bañu jihaad yàlla subhanahu wa taala bu farataalee jihaad képp ku lànk bañu jihaad ngir ragal dee loolu ak mbonte la ak loo xamante ne ni baaxul si yow ndaxte yaa ngi tax nii di noonu yàlla yi di not li nga xamante ne moom mooy lislaam ak ñi nga xamante ne ñoo ñooy waa lislaam mooy jullit ñi ak di leen toroxal ak di leen doyadal waaye boo demee jihaad ànd ak jullit ñi yàlla subhanahu wa taala defal ndam lislaam defal ndam ñi nga xamante ne ñoom ñooy ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla mu ne wallahu yaalam wa antum la taalamuun yàlla moo xam lan moo gën ci yéen moo tax noonu la koy dogale li nga xamante ne moom moo gën ci yéen kon jullit bi lu yàlla dogal ci moom dafa war a xam ne moom moo gën ci moom moo xam dogal boo xamante ne moom day gis ne mu neex la wala dogal boo xamante ne moom day jàpp ne moom lu naqari la fallahu laa yamuruka illa bima fihi salaaxuka wa falaaxuka yàlla du santaane du la digal du farataal ci jullit ñi lu dul loo xamante ne ni seen maslaha moo ci nekk ak seenu tedd nga àdduna ak alaxira ak seenu mucc àdduna ak alaxira kon jaam bi li mu war a def ci boppam ak ci xelam mooy ne yàlla du la sant loo xamante ne nii yàlla lu mu la sant rek xam ne sa njëriñ moo ci nekk àdduna ak alaxira ak sa mucc waaye lépp lu mu la tere xam ne sa loraange moo ci nekk lépp la gis yàlla xaraamal ko lu nit ki bu fekkee gisul ci àdduna sax li yàlla li xaraamul peut-être amul ay loraange ci xam na ne lu lay lor moo ci nekk moo tax yàlla subhanahu wa taala tere la ko ولا ينهاك إلا عن مضرة عليك على نفسك وعلى أولادك وأهل بيتك فخذ ما أمرك الله وفيه الخير وفيه البركة وفيه السرور yàlla lépp lu mu la tere xam ne loraange moo ci nekk moo xam loraange ci sa bopp wala ci sa njaboot wala ci sa waa kër wala ci sa société waaye jaam bi li ko war mooy dafa war a tënku jël li nga xam ne moom la ko yàlla digal mu xam ne aw yiw ba yiw jeex ci foofu la nekk waaye lii di barke ak lii di
mbégte su ko bëggee am day nekk ci ndigali yàlla subhanahu wa taala su bëggee am kontaante ak naataange ak li nga xamante ne moom mooy bonheur te mooy nekk ci tedd nga ci àdduna day sori li nga xamante ne moom la yàlla subhanahu wa taala tere xam ne ay loraange moo ca nekk ak lépp loo xamante ne ni daf koy alak da koy jural li nga xamante moom mooy mbugal ëllëg ak li nga xamante ne nii mujjuwaayam bu nekk loo xamante ne nii mujjuwaay gu baax la waaye mujjuwaay gu bon la ay loraange kese moo ca nekk kon ki yàlla defal tawfiq dëgg moom mooy ki nga xamante ne day topp yàlla subhanahu wa taala nekk ci li yàlla santaane nasal allah an yuwaffiqana li taatihi wa ibadati wa li taatihi wa li xusni ibadati ñu ngi ñaan yàlla subhanahu wa taala mu defal ñu tawfiq ba ñu mën koo topp mën koo jaamu waaye di rafetal jaamu ga ak di rafetal li nga xamante ne moom mooy jaamu yàlla subhanahu wa taala ak topp ga wa yujannibana al-maasi wa sayyi'at wa yujannibana majalis as-suu di ñaan yàlla subhanahu wa taala mu soril ñu lépp loo xamante ne ay bàkkaar la lépp loo xam ne ay ñaawteef la mu soril ñu place yi nga xamante ne ni place yu bon la ak toogandoo yi nga xamante toogandoo yu bon la ak bépp foo xamante ne ni fu bon la waru faxaa i suu ak àndandoo yu bon yàlla ci yàlla musal wa min majalisi suu ak place yi nga xamante ne ni jataay yu bon la boo fa toogee mën nga faa yàq sa diine te jataay yu bon yi gën a tasaaroo sa jamono ji moom mooy ay télé dafa nekk sa kër nekk sa jataay yaa ngi ciy toog télé yi génn wuñ ci loo xam ne day yokk diine jullit bi dañ fay génne lépp day màbb diine jullit bi kon jullit bi da ko gën a moytu soyul ko ak njabootam su bëggee yàq njabootam yàq diine rek nañ dugal télé ci këram qad la takunu jalisan maahum nee na cheikh bi nee na jataay yi bon yi léegi mën ngaa bañ a nekk sax ci jataay ba mais jataay bi dañoo ba sa kër te li mu si jublu mooy ay télé ak seen yi nga xamante ne seen yu bon na bëri na ci àdduna bi cheikh bi ne laakin tushahidum cheikh bi nee na boo toogee sa kër di seetaan télé di seetaan nañ fay génne ni ngi mel yaa ngi toog ak ñoom te ñu ngi yàq sa diine tey bokk cheikh mu ne ka annaka maahum jalisun maahum dafa mel ni yaa ngi toogandoo ak ñoom tushahidum fi fujurihim yaa ngi leen di ànd ak ñoom ci seenu kàccoor ak mbonte nga ñu wane wa fi sharrihim ak mbonte ak kàccoor ga nga xamante ne ña nga ca tushahiduhum tatma'innu ilayhim fa takunu yaa ngi leen di seetaan ànd ak ñoom ca loola kontaan ca loola te bu boobaa mi ngi mel ni yaa ngi ñoom yéen a nekk walaw kaanu fil mashriq fekkoon ne mi nga fa gën a sori ci àdduna ca penku wala fa gën a sori ca saw nee na nga leen di seetaan ci télé bi ñu nekkoon fa gën a sori te yaa ngi toog sa kër di leen seetaan mi ngi mel ni yaa ngi toog ak ñoom parce que ñu ngi def lu mu bon yaa ngi koy seetaan ànd ci ak ñoom takunu maahum wa sharikan lahum fil ithmi wal udwan cheikh mi nee na yaa ngi ànd ak ñoom te yàlla subhanahu wa taala da lay bindal bàkkaar dafa mel ni li ñuy def yaa ngi ñoom yéen a ko bokk di ko def ci ay bàkkaar ak i mbonte ak i ñaawteef cheikh mu ne fa kaffi an nafsika hadi shurur cheikh mu ne fegalal sa bopp fegalal sa bakkan sorilal sa bakkan mbonte yooyu wa abdaha soril ko sa bakkan soril ko sa kër soril ko sa njaboot soril ko sa waa kër lii di télé ak lañ fay génne ci ay mbonte cheikh mu ne wa illa fa hiya taqtahimu alayka bayt cheikh mu ne bis boo ko deful nee na dina màbb sa kër dina tas sa kër dina yàq sa kër bal tasilu ilayka wa anta ala firashik cheikh bi mu ne àgg na sax ba ci jamono ji nee na mbonte day ñëw yaa ngi ci sa kawlal ci la day fekk te léegi loolu lu neex a gis la muy internet muy portable li nga yor ni ñu nekk ci sa kawlal ay mbonte di leen yoo xamante ne nii fu gën a sori ci àdduna lay jóge di egg sa téléphone wala mu egg sa télé kon jullit dafa war a moytu lii di écran yi moo xam écran yu mag yi la muy télé wala écran yu ndaw yi di ay ordinateur wala muy ay portable ay mbonte moom la ëpp te day yàqal jullit bi li nga xamante ne moom mooy diineem yàq njabootam yàq waa këram cheikh mu ne ida lam taqta hadihi al madda ank cheikh bi mu ne soo daggul loolu li nga xamante ne moom mooy machine yooyu noonu nga xamante ne ay mbonte rek la moo ca nekk cheikh bi nee na soo ko daggul soril ko sa kër soril ko sa waa kër ak say doom cheikh mu ne fa innaka takuna ma al ashrar cheikh bi nee na day yàgg ñu bon yéenay bokk aw yoon te yéenay ànd walaw kaanu fi l mashriq aw fi l maghrib suñ nekkoon fa gën a sori ci àdduna bi ca penku wala fa gën a sori ci àdduna bi ca saw cheikh bi nee dafa mel ni yéen a ànd ci yoon woowu walaw baynaka wa baynahum masafat cheikh bi mu ne même fekk ne ay diggante yu sori moo nekk seen diggante waaye mi ngi mel ni yéen a ànd di def lu bon cheikh bi mu ne yéen a ànd di def loo xamante ni mooy lu bon kon jullit bi nag moytu li nga xamante ne ay fitna yu tasaaroo li jamono ji muy ay télé kenn def waxu ca lu neex yàlla bu fekkee day wax sax ci wàllu diine am na télé yoo xamante ne diine ji ñuy wax sax ay bidaa la ak luy tàbbaloo nit ki ci bokkaale yàlla subhanahu wa taala lu koy yàqal diine suñuy wax ci li nga xam ne moom mooy ay mooy yàlla wala nga xam ne moom mooy ay bànneex àdduna ñu ngi koy yàqal diineem ak ay jikko kon lii nga xamante ne moom mooy télé yu ci ëpp day màbb ay jikko dalay tàbbal li nga xam ne moom mooy bokkaale yàlla wala ay bidaa jullit dina ko sori njabootam cheikh mu ne fa alayka an tub'id nafsaka an hadihi al umur cheikh mu ne na sorilal sa bopp ak sa njaboot lii nga xamante ne nii moom mooy mbir yooyu noonu képp koo xamante ne nii yaa ko yilif nee na
laabalal sa kër ci li nga xamante moom mooy mbir yu bon yooyu muy ay télé ak écran yoo xamante ne ni mën a laa màbbal sa diine. cheikh mu ne mi yàlla subhanahu wa taala mu defal tawfiix jullit ñépp defal ko ñi nga xamante ne ni ñoom ñoo gëm yàlla subhanahu wa taala ci lépp loo xamante ne ni moom la yàlla gërëm te bëgg ko yàlla ci yàlla subhanahu wa taala jaarale. wa sallallahu wa sallama ala nabina muhammad wa ala alihi wa ashaabihi ajmain.